الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم kon ñu wéy ci pirim xilaas mi ñu nekkoon ñi ngi woon ci buntu ñaareel bi ñi ngi woon ci ndey yi nga xam ne ñoo jur baay yooyu jiitu woon ñu yemoon démbu fa hunna Faatimatun Salma wa Aatikatun te ñu war a doore ci Wasiyatun bintu Shaybaanin wa Maawiyatun bilwaawi Salma wa Layla udda lam tulami Wasiyatun Wasiya bintu Shaybaan kay doomi Shaybaan kooku moo jur Murra wa Maawiyatun ak Maawiya ca yaay la bokk bintu Kaab kooku moo jur Kaab Cheikh Alxaaji Malik ne la bu ko jaawaleeg Maariya bële nga xam ne moo jur Ibrahima doomam ja moo tax mu ne la bil waawi nga bañ koo def raa muy Maawiya bañ a nekk Maariya Salma ak Salma bintu Yaxlut ca ndey la bokk kooku moo jur lu ay wa Layla ak beneen Layla bintu Saad ca ndey la bokk moom moo jur Gaalib Cheikh Alxaaji Malik ne la Layla moomu limaale ko ca ndey ya soo ko defee lam tulami deefu la yett min hunna ngeen def de min hunna jandalatun la tansa aatikatan wa barratun thumma bintu saadi dil karami min hunna bokk na ca ndey ya jandalatun jigéen ju ñuy wax jandala bintul xaaris moom mooy yaayi Fihr Cheikh Alxaaji Malik nag ne la rik laa tansa bul fàtte aatikatan jigéen ju ñuy wax aatika bintu adwaan moom moo jur Malik wa barratun ak barra bintu murra ca ndey la bokk moom moo jur nadir summa bintu saadi topp jigéen ju ñuy wax bintu saad ca ndey la bokk dil karami kay boroom ak tedd moom moo jur kinaana Salma wa Layla rabaabun sawdatun wa maanatun wa macdadu hil abiyaata taghtanimi Salma ca ndey la bokk mooy Salma bintu Aslam moom moo jur Xuzayma wa Layla ak Layla bintu Xalwaan ca ndey la bokk moom moo jur Mudrika rabaabun jigéen ju ñuy wax rabaab ca ndey la bokk bintu Jandala moom moo jur Iliyaas sawdatun sawda bintu Akka ca ndey la bokk moo jur Mudar wa maanatun ak jigéen ju ñuy wax maana ca ndey la bokk bintu Xawsham moom moo jur Nizaar wa mahdadu ak jigéen ju ñuy wax mahdadu ca ndey la bokk bintul aham moom moo jur maat kon ndey ya jeex na Cheikh Alxaaji Malik ne la ay na nga wottu ay na nga mokkal al abiyaata bayit ya taxtanimi kon nga man nga xam nga waa moo doonoon cosaanal fi'li ji waaye dañuy wax ne lafiiful mafruuq soo cay indi fi'lul amr da ngay dindi njëlbeen nga dindi mujj ga mu def bi ci digg bi muy waa yaay ay mu ne la nag na nga mokkal bayit yooyu kon da nga xam ndey alfaslu الثالث في ذكر أمه وجداته صلى الله عليه وسلم من جهة أمه صلى الله عليه وسلم لي موي بنت ñettel bi buntu ñettel boobu nag Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu
dana la ca wax mbiri way jur wu jigéen wu yonent bi muy Amina dana la ca wax itam maam yu jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu yaayam nit ku ne am nga maam mu jigéen ci sa wàllu yaay am ko ci sa wàllu baay ñu ne ko yow rek lañuy déglu mu ne Aminatun bintu Wahbin ibnu Abdi Manafin ibnu Zuhrata ummul Mustafa alalami buntu bu jaxasoo la nag ndax day njar meew Aminatun Amina nga ne mu ne la bintu Wahbin kay doomu Wahab Wahab nag ibni Abdi Manaf kay doomi Abdi Manaf Abdu Manaf ibni Zuhrata kay doomi Zuhra mu ne la Amina moomu ma la waxoon nag ummul Mustafa mooy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alalami kay tudd xam mooy koo xam ne buñ ko tuddee rek ñépp xam ne moom lañu wax ibni kilaabin wa qul fiihi intisaabuhuma aatikatun qiila hindun ummu wahbihimi ci ibnu kilaab intisaabuhuma la seen ak daje ñoom ñaar ci askan muy yonent beeg yaayam Cheikh Alxaaji Malik nee na qul waxal loolu bu la neexee nga ne wa fi ibni kilaabin ci ibnu kilaab intisaabuhuma la dajeeg seen askan ñoom ñaar muy yonent bi ak yaayam fii ci kilaab qul waxal loolu mu dellu nag ca gannaaw xam nga Wahbu waxu la woon kuy yaayam moom la bëgg a wax mu ne la aatikatun jigéen du ñuy wax aatika qiila neef na am na ñu ne ummu wahbihimi mooy yaayi Wahab seen am na ñu ne déedéet du aatika ñu ne leen num tudd ñu ne hindun jigéen du ñuy wax hind kay ummu wahbihimi mooy yaayi Wahab seen wax jooju leer na Cheikh El Hadji Malick ne la yemuñ ca am na beneen wuute wa qaalu wax nañ ñoom ahlu siira ñiy bind ci yonent bi di ko gëstu gayra dalika leneen lu dul lii mooy Wahb mi nga xam ne mooy way jur wu góoru Amina aatika du yaayam hind du yaayam ñu ne leen kuy yaayam kon ñu ne jigéen du ñuy wax faaxita Cheikh El Hadji Malick ne lu mën a am ci wuute googu moom Wahb sayida qawmihi di sangu niti jamonoom kama jaana niki lañu dikke fardan di kenn li asrihim ca seen jamono ya njarmeew gi ma la doon wax nag ñu ngi ciy dugg wa barratun ummuha ay ummu aminatin ummu habibin fa ummul barratil karami wa barratun barra bintu abdul uzza ummuha mooy yaayam nga ne ko Maodo bamir ji nga wax xawma fu mu dellu mu ne la ay lu ma ci jublu ummu aminatin mooy yaayi Amina kon danga naan barra bintu abdil uzza mooy yaayi Amina ummu habibin jigéen du ñuy wax ummu habib fa ummul barra moo jur barratu bintu abdil uzza barra moomu nag til karami kay boroom ak tedd nga wala alkarami ka di aji tedd dégg nga de wa barratun bintu awfin ummi habibin dafa am yeneen téere yu baamtoo barratun ummuha mbaa baamtoo ko aadi wa barratun ummuha dafa am téere yu ko sarxa yu ko baamtu waaw wa barratun bintu awfin ummi habibin la tazal daiman fi lbaxthi walhimami wa barratun bintu awf kon am nga ñaari barra bële bintu abdul uzza la bii bintu awf la wa barratu bintu awf ummi habibin moo jur ummu habib Cheikh El Hadji Malick ne la laa tazal bul dañ daiman faw fil baxsi ci gëstu wal himami ak yitte woo xam wa liqaaul Mustafa dajeg sang ba muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ku ñu tànn ka ma barratin ànd ak barra bii nga xam ne moom la mujj a tuddal muy barratu bint awf fi Qusayin ci maam ju ñuy wax Qusay
ci la dajeeg moom waxoon na la ne moog yaayam ñi ngi daje ci kilaab wa ummu xabibin bu dee ummu xabib mi nga xam ne moo jur barra bintu abdul uzay yonent bi mi ngi dajeeg moom ci maam ju ñuy wax qusay maam ju ñuy wax qusay ba tey bittifaaqihim mi ànd ak dëppoo seen dégg nga mooy njarmeew gi wa barratun bintu awfin barratu bintu awf nag walliqaawu ala kaabin wa xarrir wala tudi li xaqihimi wa barratun barra bintu awfin kay doomu awf nga xam ne kon du barratu bintu abdul uzay walliqaawu ak dajeem moog yonent bi ala kaabin ci maam ju ñuy wax kaab ci leen daje cheikh alxaaji malik ne wa xarrir na nga sellal wala tudi te bul sànq li xaqihim ca seen xàq ya maanaam bul ca jël kenn di ko askane foo xam ne foofa du askanam ñu def taraahu fi kulli taqdiraatihi nasaban sarixa fihrin qurayshin min xilaasihimi taraa da nga gis yow mi gëstu di lañ bat mbokk ak yonent bi hu yonent bi fi kulli taqdiraatihi ci gépp ak nattaleem nasaban ci askan sarixa fihrin muy aji sell ji giir nga ne ko gan giir mu ne qurayshin giir quraysh min xilaasihimi mu tukkee ca seen cellate ga lillaahi kaawteef ñeel na yàlla wala lillaahi kaawteef aji ñeel la ndey ju di aji neexam soow daru ladi baax ak aji ka nga xam ne xadd xaala wax na maa di xaxu muy tagg yonent bi koko cheikh alxaaji malik nee na jazaahu yàlla na fay ko mawlaahu boroomam xayran yiw woo xam ne xayra munsarimi du mu aji dog ba àdduna tukki ñu ne ko lum wax mu ne defe ne fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi abdullahi ibnu jabir al andalusi moo ko wax dafa ne fal urbu arab yi xayru unaasin ñoo gën ci nit ñi summa xayruhum topp ki gën ci ñoom arab yi qurayshuhum mooy giir quraysh wa huwa te moom sayiduna muhammad fiihim ca giir quraysh xayru xayrihim mooy ngën ji ngën seen loolu daf ko fee dugaloon mu dellu si nag ca barra jam la doon wax wa barratun bintu awfin ummuha fa umay matun qilaabatu ummu haadihi ixtanimi dégg nga de wa barratun barra bintu awfin kay doomu awf ummuha yaayam fa umay matu mooy jigéen du ñuy wax umay batu qilaabatu jigéen du ñuy wax qilaabatu bintul xaaris ummu haadihi mooy ndey kii muy kan umay matu ixtanimi mànga la xam wa dabbatun ummuha qul ummu dabbatu lub naa haula arbaun min gayri fihrihim wa dabbatun jigéen du ñuy wax dabba ummuha mooy yaayam wala nga ne yaayam qul neel ummu dabbatu wa dabbatun dabba ummuha mooy yaayam mooy yaayi kan mooy yaayi xilaaba dégg nga li mu wax de qul neel ummu dabbatu yaayi dabba nag lub naa jigéen du ñuy wax lub naa la haula ñii arbaun ñeent lañ xam nga haula i la woon waaye wazn bi moo tax cheikh alxaaj maalik dindi hamza ga arbaun ñeent lañ min gayri fihrihimi ñoo xam ne bokkuñ ci giir quraysh waaye ay tamimiyaat lañ kon loo ciy déggee da ngay déggee ne lub naa moo jur dabba dabba moo jur xilaaba xilaaba jur umayma umayma jur barra bintu awf barratu bintu awf jur ummu xabib jur barratu bintu abdul uzay barratu bintu abdul uzay jur amina dégg nga buntu boobu jeex alfaslu arrabiu fi dikri qissati alfiili wa ma yataallaqu bi dalika
lii mooy buntu ñeenteel bi Cheikh El Hadj Malick dana la ca wax istuwaaru ñay ya ak lu ca aju moo tax muy buntu bu xaw a gudd yaakaay leen ñu yéem ñu ne ko lu ñuy yéem mu ne abrahatin mbiram abraha buur la woon ca buuri yaman ya abraha li muy tekki mooy koo xam ne sa kanam dafa weex tàll ñu ne Cheikh El Hadj Malick lu ko dal mu ne dallat sànku na makiidatuhu pexeem ma wala sooy na id ma ca jamono ya nga xamee ne xam nga kon maami zaid la id yasuuqu rekk la yasuuqu ma ngay màng wala yasuuqu ma ngay jiital fuyulan ay ñay qaasidal xarami mu jublu xaram ba te daru taxu koo jóg lu dul bëgg a toj kaaba ga wa fi alam tara maa yashfi suduura liman ara lahu damaun fi ilmi xaalihimi wa fi alam tara boo demee ci suuratu alam tara kayfa maa danga fa fekk loo xam ne yashfi dana saafara assuduura dënn ya liman ñeel képp koo xamoon ne araa gaaroon na ko gama un maru xam-xam fi ilmi xaalihimi ngir xam abraha ak ñamu àndaloon lan moo leen fekk ci suratul fiil taqoog sarxaya danga màndi ci maru xam-xam woo amoon ci seeni mbir wa abdu muttalibin laaqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timi wa abdu muttalib laaqaa dajee na hu abraha nga ne ko lum ko doon doye mu ne saailahu muy aji laaj ko jimaalahu gëléemam ya am na ñuy wax ne 400 gëléem la lu mën a am rek xam nga nit su fekkente ne jotewu leen dara te mbëgg daal ci sa kaw dafa lay cokkaas abraha dafa yónni benn ndaw mu dem Màkka dajale gëléem yépp indi këram xam nga ñi moom gëléem yi il faut ñu ñëw laaj ci seeni gëléem moo tax nag bi ñu xoolee gëléem yi gisuñ ko ñu ne abraha ko jël ñu ne nañ dem jëli suñuy gëléem moom la lay wax Abdul Muttalib booba mooy kilifa ga booba moo dem ba mu demee nag di ko laaj gëléem ya te booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na sëkk ci Abdul Muttalib nga xam ne ku xam dara wala xàmmee soo ko gisee rek xam ne leer googu mu ngi ci moom wa qaala min baadi ma awlaahu makrumatan xattatta nafsaka yaa mawlaaya an ilxurami wa qaala wax na moom abraha min baadi ma awlaahu gannaaw ba mu ko méngalee makrumatan teraanga mooy Abdul Muttalib bi mu yëgsee abraha dalal ko daal di koy berndeel ba noppi daal na ko lu doonoon say tànk mu ne ko man daal sama gëléem yi laay jël si xam nga lu ko abraha wax daf ne ko xattat sippi nga nafsaka sa daraja yaa mawlaa yow kilifa gi anil xurami ci sa tëy mi tëy mooy personnalité yaa ma bett mu ne ko lu tax mu ne ko lawlaa sa'alta xima baytin bihi sharufat aabaa'uka alxurru bayna alurbi wal ajami lawlaa sa'alta teewoon ngaa laaj yow Abdal Muttalib xima baytin kaaraangay néeg boo xam ne bii ca néeg ba sharufat la tedde aabaa'uka say baay ak say maam alxurru ña di way siiw bayna alurbi ci diggante arab wal ajami ak kudul arab Abdul Muttalib ne ko man kaaba gi sama yoon nekku ci am na boroom dana ko wattu man samay gëléem moo ma yitteel moom laay jël si moo tax wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika laa abgi siwa naami wa qaala mu wax moom Abdul Muttalib ngir tontu abraha ne ko lil bayti ñeel na néeg bi rabbun boroom boo xam ne sawfa yaxfaduhu xalsat na koo wattu azima qawmika yow sa sangu say nit xam nga yaa azima la woon mu naa daaji ñu dindi ko mu des fi azima dañ ko xasaf woy wee ko attanut
yow sa sangu nit ñi man Abdul Muttalib day laa abghi sàkkuwuma si waa naami lu dul sama jur man samay gëléem rek laa bëgg a jot néeg bi nag ma bàyyi ko borom Abraha amoon na ku ñuy wax Xunaata ci Ximyar la dëkkoon léegi nag mu ne na ko génne ngir su ko génnee su ko Abdul Muttalib gisee dana daw moom la lay wax nag moom Cheikh Alxaaji Malik ne la xunaatatun xarra magshiyan wa xaara xuwaara thawri xiina rana lil wati fi ragabi xunaatatun xunaata xarra rot na magshiyan muy aji xëm moom bi mu ñëwee jàkkaarloo ak Abdul Muttalib leer gi da koo gand mu daanu xëm moom xunaata wa xaara mu luur xuwaara thawri kem luur gu yëkk gis nga aw yëkk buñ koy rendi noonu muy def di bëmb noonu la xunaata doon def nga ne ko Maodo kañ la mu ne la xiina raa waxtu wa mu jayee ranaa ngeen def de ranaa mooy ja xool jàkk mooy fixé ci tubaab lil wët yi ca kanamam Abdul Muttalib ba fi raxami mbir mu muy aji nekk ci toroxte mu daldi ne kon léegi nañ def yeneen pexe am nañ fi ñay woo xam ne buñ ko indee mu faagaagal ko wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina raa nuura nabiyi wa qablan kaana lam yanami Abraha ñayam yi bu ci masaan a xëy day ñëw sukk ci kanamam ba mu des benn ñay woowu nag la lay wax ne wa saajidun aji sujjóot la fiiluhu ñayam wa almubyaddu wa di wu ñu weexal mooy ñay wu weex la xiina raa waxtu wa mu gisee nuuran nabi leer ak yonent bi wa qablan te cëg njëkk kaana nekkoon na lam yanami musta toroxlul kenn musta sujootal kenn sujootul yem ca di ñay wa yàllaa ko waxloo xam nga lu mu ko waxloo qaala assalaamu ala nuuril muniiri bada yaa abdu muttalibin fi dahrika alkarami abdu ngeen def wala abda yaa abda waaw munaada bu nekkee mudaaf wala sifu mudaaf dañ koy nasab qaala wax na moom ñay wax dafa ne assalaamu mucc assalaamu jàmm ala nuur yàlla nekk ca leer ga al muniiri ba di aji leeral badaa boo xam ne feeñ na yaa abdu muttalibin yow abda muttalib fii dahrika ci sa ndigili alkarami ba di aji tedd muy leer googee moom moo tedd wala Abdul Muttalib moom moo tedd léegi nag Abraha amatul pexe indi na xunaata moom xam mu indi ñay wa sujjóot yëmu ca xanaa di ñaanal Abdul Muttalib mucc mu daat ne léegi nañ ko jox ay gëléemam mu dem biñ ko joxee ay gëléem noonu nag léegi mu daat di dem bi mu demee nag moom Abdul Muttalib ñibbi Makka la mu def moom la Cheikh Alxaaji Malik di nettali wa aaba yad'u ilaha albeyti mubtahilan an yamna'a albayta an a'daa'ihi al-uthumi wa aaba dellu na moom Abdul Muttalib ba mu delloo Makka yad'u muy ñaan ilaha albeyti boroom néeg ba te moom yàlla mubtahilan muy aji toroxlu ca ñaan ga an yamna'a ngir na tere moom yàlla ngir na wattu albayta néeg ba ci kan an aadaihi walif noonam ya allusami ña di way bàkkaaw ndax nit koo xam ne dara du sa yitte lu dul rek bëgg a dem ca kaaba ga toj ko raqaa sabiran qalilan thumma qaala ala ubu lana dhafru haqqan jaamin alxakami bi ñu demee nag am na benn doj bu ñuy wax sabir ci doji Makka yi la mu ànd ak waa Makka moom Abdul Muttalib ñu dem yéeg ca kaw doj wa Cheikh Alxaaji Malik nee na Abdul Muttalib raqaa yéeg na sabiran doj wu ñuy wax sabir aw doj la montagne wu mag ca Makka qalilan diir bu néew summa qaala topp mu wàcc wax xam nga Maodo daf ko xasaf ne alaa waawee alaa dama ne moom Abdul Muttalib mooy wax de waa Màkka ne ko lu xew mu ne uubu dellu leen
lanaa ñeel nañu azafru tuuf mooy am li ñu bëggoon te mooy yàlla fegal ñu abraha ak mbooloo mu bon mi ci néeg bi xàqan ca dëgg jaa xam nga jaa ala boo xam ne dikk na minal xàkkami tukkee ca yàlla mu ne leen nañ ñibbi liñ doon wut am nañ ko ñaan nit bul ñu jaaxal ñun ñi ngi yéeg ci doj wi ne nganam defagun dara nga ne nañ ñibbi mu ne leen fi ma ko teg famastadaarat hilaalan qawmi gurratuna illa lana dawsu yaa waylal li mujj tarimi famastadaarat musta wëndeelu gurratuna suñu leer gi te xam nga mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hilaalan mbir mu muy kem terute xam nga weer ni muy wëndeeloo qawmi yaa qawmi la woon mu xasaf yaa u munaadaaja mu def qawmi mu tarxiim ko mu def qawmi boo demee fees na dell ci alquranul karim qawmi yéen samay nit illaa lanaa lu dul ñeel nañu alfawzu tuuf te mooy am lañu bëgg yaa waylan woo naa toskare li mujj tarimi ñeel aji fàggu bàkkaar jamono boo wooyee lu munta wuyu nag majaas lay doon dootu nekk xaqiqa dégg nga de mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fil mugammasi yabal qasda lil xarami abraha kay dajale mbooloo mi ak ñay yi ñu jiital leen nag jëme màkka pour dem toji kaaba gi bi ñu ñëwee nag ba yegsi ci xur wu ñuy wax mugammas ci yoonu taif la xam nga taif demoon na fa mooy fam lay wax ca kanam wa abdayaali la masuudan xabiban attaak mustajirin bi amrin min inaadihim mahmuduhu ñayam wañu tudde mahmud fa abul abbaas kunyatuhu mooy dàkkantalam mu ne la ñay woowee nga xam ne dafa weexoon teñ tudde ko woon mahmud danga naan fa ya baa bañ na alqasda jublu lil xarami jëm makka fil mugammasi ci xur wu ñuy wax mugammas bañ fa yegsee daal ñay wa dafa góor moom boo dàqee mu jëm Saam mu dem dàq mu jëm Yaman mu dem foo dàq mu jëm waaye makka daal moom boo bëggee dàq mu dem fa mu góor mel ni dafa la faj loolu moo tax fa kayfa man amanu billahi rabbihim inal jamaadaati kaanat minhu saadiatan fa kayfa man amanu billahi rabbihim foofee nag alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran abaabila tarmihim min al irami gis nga foofee nag arsala la yónnee alayhim ca ñoom muy abraha ak mbooloo ma damir ji ci ñoom la dellu kan arrahmanu farija muy buuri mooy yàlla xiina ataw waxtu wa ñu yegsee ca kuru mugammas lan la yónnee ca ñoom tayran ay picc abaabila yu di mbooloo tarmihim ñu di leen sànni minal irami ci ay doj gis nga doj yooyu mooy doj yi yàlla joxoon ña doon alag niti luute te safara lañ ko soye ñett la picc mi yore benn ci sàll wi ñaar ci tànk yi bu dalee ci bopp bi rek ca gannaaw ga lay génn ci dégg nga de lu ngeen teg wa maxdanu nuuri lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu dannan aqbaxa rajami wa maxdanu nuuri ku ñu dambu ko ay leer ba mu fees dell te mooy abdul muttalib lamma aaba ba nga xamee ne dellu na abrahatun abraha wa xayyaba te pertal allahu yàlla dannan njort aqbaxa rajami gën jaa boni njort xam nga rajm la wante way wee tax Maodo def ko rajam waaye rajma la rajam bi jeexal way wi maanaam jiim gi ñu fatxa dañ ko waroon a sukkoon rajman bil ghaybi waaye way wi moo tax li darura shi'ri Cheikh Al Hadj Mali fatxa ko dégg daf koo fatxa raja jiim gi sukkoon la waroon a doon mooy cosaan li way wee tax mu fatxa ko mooy rajman bil ghaybi dégg nga ndax dafa yaakaaroon ne rek
su yeggee ca kaaba ga dana ko mën a toj doo am kenn koo xam ne kii dana ko défendre dégg nga mu di la wax nag histoire juddu gi la Cheikh Al Hadj Malick bëgg a wax mu ne bi Abraha ñibbee yàlla alak ko ak mbooloom mi ñu perte sooy Abdul Muttalib nag ci la tëdde ba mu tëddee nag ci xijru Ismaayil foofa nag la gise benn géwant moom la lay wax ne raa manaaman aziman qaa'iman fazi'an wa qiila in sadaqat ru'yaaka fabtasimi raa géwant na gis manaaman ci biiri nelaw moom Abdul Muttalib bi Abraha ñibbee mu tëdd ci xijru Ismaayil tey bu ngeen demee Màkka kaaba ga bu ngeen ci demee am na ci benn place boo xam ne dafa ovale ci biir kaaba gi lañ ko boole waale fii mu nekk nii nag tabaxuñ ko mu bokk ci kaaba gi dañ ko caa taf moo tax nit mënu caa julli parce que ci kaaba gi la bokk ku dem Màkka boo ko laajee bu fekkee seetlu na ko dana ko gis dafa ovale forme boobu la yore loola mooy xijru Ismaayil mooy fu mu daan tëdd as néegam la woon foofa nag la Abdul Muttalib tëdd ci biiri nelaw nag ca la gise aziman lu rëy qaa'iman mu daldi jóg taxaw